حميد من يصيمني من الضرر من كل سيطان وجن وبصر. ci ay waxtu yu jafe lool te metti la Serigne Touba Cheikhul Khadim radiyallahu anhu bindee xasida gi nga xam ne mi ngi ko tënkee xasbunallahu wa ni'mal wakil di xasida ak xamitu man yasimuni min ad-darar. xasida ak xamitu Serigne bi mi ngi ko bind ci ngoonu aljuma gi nga xam ne ci samedi ja la jàpp ngir dem ci tukki bi di fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar wi. wane ci biir xasida gi ne sunu borom aar na ko te musal ko ci lépp loo xamante ni loolu jinne la ak seytaane ak nit. waaye itam leeral na ci biir xasida gi ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moo ko wax ni ko doxal dem te bu ragal dara. di wane ne ci biir tukki bi mi ngi ànd ak sunu borom waaye ànd tamit ak sangam ba sallallahu alayhi wa sallam di wéttalam. wane ci biir xasida gi itam ne ñii nga xamante ni ñoom lay dox ànd ak ñoom ci biir tukki bi di noonam yi de dara rek duñ ko mënal ndax aaru gu mu aaru ci digganteem ak boroomam. loolee tax na kon sëriñ bi di sant bu baax a baax a baax ci biir xasida gi ci taxawaay yi nga xamante ni sunu borom taxawu na ko ba mu tax ba mu mën a nërmeel ak a mucc ci loolu noonam yu bon yi. xasida gi xamitu nag bokk na ci xasida yi nga xam ne day taaral tukki bi géej gi waaye itam di ko taarixal ndax fukki fan ak juróom-ñett ca weeru safar ca bis ba ko jiitu di fukki fan ak juróom-ñaar ya ca aljuma ja ci sëriñ bi def xasida gi bokk na ci xasida yi nga xamante ni tamit nag des na ko jàng ngir di ci aaroo. وديعة قاتل